واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم. bim leen koy jagleel tamit bëggal leen ay njariñ bëggal leen ay ndam bëggal leen ay ngëneel rek moo tax muy shahr ramadan mubarak mu doon ñeenteelu ponk ci lislaam di ponk bu am solo boo xam ne nag ponk lislaam yépp am nañ solo waaye nag ngëneel yi ci nekk ak yi ko yàlla baaxee defu ko ci yeneen yi ci des ndaxte day ngëneel wala njariñ yoo xam ne danga koy laal fi soos ci saa si te ngëneel bi ci ëpp gën ci ëpp doole mooy ragal yàlla te loolu rek mooy war a doon laxasaayal jullit moo war a doon yóbbalu jullit loo tax mu wax ca aaya ba mu koy santaane moom yàlla ne kutiba alaykum as-siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun kon lël la boo xam ne nit ki bu ñëwee da cee war a góorgóorlu ngir ragal yàlla am gën a dëggu nuru na ko ci wet yépp ndaxte bu dee julli mën ngaa def loo xam ne nit ki mën naa mel ne yàlla nga ci jublu te jubloo ci yàlla ci julliin wi njàngam alxuraan mën naa nekk aj mën naa nekk waaye nag bu dee koor nag sa diggante ak sa borom la waaw mën ngaa wéet naan te defoo ko mën ngaa wéet lekk defoo ko mën ngaa wéet def neen defoo ko kon looloo tax ragal yàlla ci la gën a yombe ci yeneen yi ci des kon boo ko ci làmbee da nga ko ci mën a daj kon loolu tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne weeri ngi woo xam ne njëlbeen gi fukki fan yi njëkk yépp yërmande yi sunu boom la ci yàlla subhanahu wa taala fàggul jullit bi mu war ko ci jéem a fàggul boppam nag waaye ndigg bi tamit ak njëggal ci yàlla subhanahu wa taala defal jullit bi waaye cat la yi tamit bu ca jógee ci ñaari étape yooyu bu ñëwee ci ñetteel bi kon day set wecc ci bàkkaar set wecc ci ay yu du noona bu ko defee àjjana rek lay mën a dem kon noonu la ko sallallahu alayhi wa sallam tëgg wax ne it ci la wàcc alquran karim ba mu jeex tàkk jibril alayhi salaam tamit daan ñëw di jàngal ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu mel ne lu koy nafaral alquran ba mu jeex tàkk wax ne it def na ci guddi goo xam ne xayru min alfi shahr muy laylatul qadr kon wax ne it ne koor dana ramm ramadan ci la nit ki mën a amee mu ram ñu ramm ko mooy koor dana ramm comme ni alquran di rammoo kon ginnaaw ramadan ak alquran dañoo lëkkaloo nag kon nit ki bu ci farloo rek yàlla subhanahu wa taala mën naa def ramadan ne yow yàlla subhanahu wa taala rammal tin ma ci sama jaam tin ma ci sa jaam bi ndaxte moom ko daa dëkkoon di ma jàng ci koor gi ba du nelaw waaye koor tamit ne ko tin ma ci sa jaam bi ndaxte moom ko daa dëkkoon xiif ak mar ci koor gépp ba ngir man rek kon nag tin ma ko kon ramadaanu yashfa wal quraanu yashfa kon yu mel noonu ak fonk googu yàlla subhanahu wa taala fonk ak goreel gim ci goreel nit ñi ak tënk gim ciy tënk seytaan mi nga xam ne yàqal doomu aadama ak jax-jaxal doomu aadama mu bañ a jëm ci jub bañ a jëm ci lu baax rek tënk gi mu koy tënk loolu tamit ci weer koor rek la am ubbi gi muy ubbi bunti àjjana yi tamit nga xam ne dem àjjana day yomb ci koor rek la am waaye tëj gi muy tëj bunti sawar yi ci koor rek la am kon koor am na ay ngëneel ak i njariñ yoo xam ne sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko leer na ko Sëñ Tuubaa tamit bi mu ñëwee nga xam ne mooy jëwriñam di beesal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp da caa jaaraan na ci wàllu bind gi muy ba xamle lan mooy koor lan mooy atteem lan mooy sunnaam nan lañ ko war a defee mu jaar ko ci ima Masaalikul Jinaan wa ima tasawur sixaar wala tasawur subaan yépp sëriñ bi da koo bind mu ne ci téere yi nga xam ne ab marxala la ci maraaxili fonk koor ak digle koor ak jàngale koor waaye yëmut foofu rek ci téere yi mel noonu dafa indiwaat beneen téere boo xam ne xasida goo xam ne da koo def spécial واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.